bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ummati. lii mooy bunt bi tudd ahkaamul maddi te mooy attey madd dafa am ay atte ñoom lañu war a jàng tey insha allahu ci bunt bi. darsu bee weesu gisoon nañ ci aqsaamul maddi te mooy xaaji madd yi. waxoon nañ ñaari façon madd rek moo am, mooy madd boo xam ni asli la te dañ koy tudde tabi'i, moom du am sabab. waxaat ba tey madd boo xam ne nag far'i la, moom day am sabab. waxoon ni sabab ñaar képp la te mooy hamza ak sukkoon. yooyu daañ ko gisaat tey ci bunt bi. kon bunt bi mooy attey madd dafa am ay atte, moom la ñuy gis tey. lil maddi ñeel na madd ahkaamun ay atte salaasatun yoo xam ne ñett lan taduumu yooy danan sax. madd am na ñetti atte yoo xam ni yuy sax lañu. wahiyata ñoom al wujubu moo di ak war, wal jawaazu ak jawaaz te moo di dagan, wal luzuumu ak loo xam ne dafa war gu feddliku. nee na madd am na ñetti atte yoo xam ne ñetti atte yuy sax la: al wujub, al jawaaz, al luzum. boo nee ma al wujubu ak al luzumu lan moo leen wutale, ma ni la al luzumu kat moo gën a feddliku, moo gën a dëgër al wujubu. nga ni ma al jawaazu nag, ma ni la al jawaazu nag mooy loo xam ni dees na ko def, dees na ko bàyyi, mooy lu dagan. mu njëkke bi mu njëkke woon mu ni fa waajibun bu war bi, in jaa andeem dikk na hamzun hamza baada maddin ginnaaw arafu madd fii kilmatin ci benn baat. waza loolu yuad def na ko lim bi muttasil mu tudd muttasil. nee na madd bi ñuy tuddee madd boo xam ne madd waajib la, mu la koy xamleel. nee na mooy madd boo xam ni xarafu madd bi dafa ñëw hamza topp ci ñoom ñaari ñépp ñu nekk ci benn baat. nee na loolu ba tey ñu ngi koy tudde maddul muttasil, mooy madd bu war, mooy madd boo xam ni waajib la. li tax mu tudde ko waajib mooy kenn ci jàngkat yi sañu kaa wàññi, sañu kaa xasru, sañu kaa jàng lu yées ñeent. madd boobu nag misaalam mooy lu mel ne jaa wala shaa wala jia wala suua. yooyu ma wax yépp arafu madd bi dafa ñëw hamza topp ci ñu nekk ci benn baat, kon ñu leen tudde maddul muttasil. lu tax ñu tudde ko muttasil mooy hamza gi ak xarfu madd bi, moo xam alif la, moo xam waaw la, moo xam yàlla, dafa sës ak hamza bi, ñu tudde ko muttasil. wa jaizun madd boo xam ne jaiz lañ koy tudde te mooy bu dagan, moo di maddun mooy madd boo xam ni, moo xam maddun mooy des koy madd, wa qasrun wala ñu koy qasru. jaiz nag mooy bépp madd boo xam ne léeg-léeg ñu madd ko, léeg-léeg ñu qasru ko. mooy ban? in fusila ndeem tàqalee leef na kullun képp kenn, kullun képp mooy ñoom ñaar la bëgg a wax, bi kilmatin ci benn ci baat. wa haza boobu nag al munfasil ñu ngi koy tudde munfasil. lu mu bëgg a wax foofu, nee na maddu jaiz mooy madd boo xam ne dañoo tàqale ñaar ñooñu mu waxoon léegi ci ginnaaw, kenn ku nekk ci benn baat. mooy hamza wala xarfu madd bi dafa jeexal baat bi, hamza commencé baat bee. arafu madd bi dafa jeexa baat bi, hamza commencé baat bee. moo tax ñu koy tudde munfasil, mooy lu tàqali ko. misaalub loolu mooy lu mel ne bima unzila. loolu xarfu madd bi dafa nekk ci baat bee, mooy alif googu jeexal maa gi ak u gi commencé baat bee. kon hamza gi ak xarfu madd bi dañoo tàqale ko. kullun bi kilmatin kenn ku nekk ci baat. loolu alif gi la. bu dee lu mel ne waaw gi mooy lu mel ne qu anfusakum. bu dee lu mel ne yaa gi mooy lu mel ne fii ummiha, fii u. kon xarfu madd bi dafa nekk ci baat bee, hamza gi nekk ci baat bee. looloo tax ñu koy tudde maddul munfasil. boo nee ma waa lan moo tax ñu tudde ko jaiz, loolu lan moo tax ba tey mu ni maddun wa qasrun, des koy madd di ko qasru. des koy madd di ko xasru googu moo tax ñu tudde ko jaiz.
mooy loo xam ni lu dagan la des koy def des koy bàyyi. lan moo tax ñu tudde ko loolu mooy am na ci jàngkat yi ñoo xam ni dañ koy madd, am ci yeneen jàngkat yoo xam ni dañ koy xasru. looloo tax ñu tudde ko jaiz, ndax boo demee ci ku mel ne xaaluun moom munfasil am na foo xam ne da ko fay xasru donte am na fu mu koy madde. boo demee ci ku mel ne ibnu kasir moom day xasru rek maddul munfasil. boo demee ci ku ñuy wax assuusi ba tey day xasru rek maddul munfasil. xaaluun nag léeg-léeg da koy xasru, léeg-léeg da koy madd. boo demee ci ku ñuy wax Aasim te mooy Xafs ak Shu'ba ñoom dañ koy xëcc. boo demee ci ku ñuy wax ibnu Amir moom da koy tawassut, da koy xëcc ñeent wala juróom. boo demee ci Hamza ak Warsh nag ñoom dañ koy xëcc juróom benn. kon looloo tax ñu tudde ko madd boo xam ne jaiz la, mooy xasru am na ci yenn ci jàngkat yi, waaye tawassut am na ci, madd am na ci yenn ci jàngkat yi. bu nee jaiz nag du caagi ni booy jàngal jàngkat bi dang bu la neexee xëcc, bu la neexee bañ a xëcc, déedéet. jàngkat bi ngay jàngal moom lum ci wax rek loola ngay topp. ala sabilil misaal su fekkoon Warsh ngay jàngal amatul xasru munfasil da nga koy xëcc rek. su fekkoon Xafs ngay jàngal moom am na ca ñaar, am na ca xasru, am na ca tawassut, waaye amu ca bu gudd sitt xarakaat. su fekkoon da ngay jàngal nag ku mel ne ibnu kasir wala suusi moom xasru rek nga ko sañ a def. booy jàngal nag xaaluun wala duuri ñoom léeg-léeg da nga koy xasru, léeg-léeg nga tawassut ko. kon looloo tax ñu tudde ko madd jaayis, mooy madd boo xam ne xasru am na ca, madd am na ca. noonu la ko waxee noonu, maddun wa xasrun. hamza bi day nekk ci baat bii, xarafu madd bi nekk ci baat bee. ñu jàll mu ni wa mithlu dha, lu mel ne loolu ñoon lan la ci jublu, mooy jaayis googu mu waxoon ci kaw ci maddul munfasil boobu, loolu lay waxaat ci madd bii muy bëgg a wax. mooy nim doone jaayis noonu la kee doone jaayis, moo tax mu ataf ko ci. moo tax mu ni wa mithlu dha, lu mel noonu la, mooy jawaas gi am ci maddul munfasil moo am ci li muy bëgg a wax. mooy lan? mooy in arada sukuun, in arada ndem gaar na as sukuunu sukuun waqfan sooy taxaw, ka ci misaal ta'lamuuna, baatub ta'lamuuna boo cay taxaw, nasta'iinu ak baatub nasta'iinu boo cay taxaw. loolu mu bind wu xonq woo mooy arada sukuun, lim ci jublu mooy am na madd bu ñu wax aaridun lis sukuun. madd bi noonu lañ ko tuddee. madd bi mooy lan? mooy joxe na misaala, mooy baatub ta'lamuuna, nuun googu dañ koo fatxa, waaye boo ci taxaw da nga naan ta'lamuun, maas ko néeg. maas googu nga koy maas néeg nag sukoon googu dëkku fi woon, waaye taxaw bi ngay taxaw moo ko fi andi, kon daf fee gaar. moo tax ñu tudde ko aaridun li sukuun, as sukuun al aarid, sukuun boo xam dafa gaar. baatum nasta'iinu loolu mooy misaalam ba tey, nasta'iinu bu fekkoon da ngay continuer da ngay wax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iinu ihdina siratal mustaqim. da nga koy maas dom, waaye boo ci taxaw nag da nga naan wa iyyaka nasta'in. su ko defee mu soppali sukoon nga gaar. soppiku googu nag mu soppiku ak sukoon gu gaar, loola day andi beneen madd bu ñuy tudde aarid li sukoon. madd boobu ba tey comme ni mu ko waxee woon, ni ma ko waxoon léegi ci ginnaaw, ci maddu jaayis yi la bokk. madd yi nga xam ni am na xasru, am na tawassut, am na tuul. manees na kaa xëcc ñaar, manees na kaa xëcc ñeent, manees na kaa xëcc juróom benn. booy taxaw nag moo tax muy wax, waaye boo taxawul moom dootul doon sax madd aarid li sukoon. comme am na xasru rek, am na tawassut, am na tu ishba, te mooy ñetti, su boobaa day dugg ci madd jaayis yi, ndax am na ci jàngkat yi ñoo xam ne duñ ko xëcc. loolu la ci jubloo wax. aw googu ba tey day ataf ci jaayis ji mu waxoon ba tey, kon madd bi mu bëgg a waxaat ba tey ci madd jaayis yi lay bokk. aw wala quddima jiitaleef na alhamzu hamza alal maddi, alhamzu hamza gi alal maddi ci arafu madd bi. waza loolu badal ñi ngi koy woowee badal. ka lu mel ne amanu imaanan xuza, jàppal lii ma la wax. nee na bokk na ci madd yooyu nga xam ne ci madd jaayis la bokk, ginnaaw bi mu limee ñaar ci kaw te mooy munfasil ak aarid li sukuun, mooy madd boo xam ni hamza gi dafa jiitu arafu madd bi. nga madd liñ ci xamoon mooy arafu madd bi mooy ñëw, hamza topp ci, su boobaa ñu ni muttasil la wala munfasil la. waaye bii nag hamza gi moo ñëw, arafu madd bi topp ci. misaalum loolu mooy lu mel ne amanu, da ngay gis hamza gi muy alif xëcc ko, alif gi mooy arafu madd bi muy nga gis hamza gi muy yaa topp ci, yaa gi mooy arafu madd bi nga xëcc ko muy lu mel ne uutiya
da ngay gis hamza bi muy u waaw topp ci muy u loolu la ñuy tudde maddul badal. li tax ñu tudde ko maddul badal am na ci borom xam-xam ñu wax ni inverse boobu ci am moo tax ñu tudde ko badal mooy weccoo boobu ci am. nee na madd boobu ba tey ci madd jaayis la bokk. lu tax mu bokk ci madd jaayis la ma waxoon laay waxaat, jàngkat yépp jàppal ni kenn du ko ci xëcc, kon ñooñu moom xasru lañ ci am. Warsi nag ñëw di ko xëcc tawassut, wala déedéet man nga ne warsi di ko xëcc ñett. warsi moom am na foo xam ne du ko xëcc, am na foo xam ne da koy xëcc ñeent, am foo xam ne da koy xëcc juróom-benn. kon ginnaaw am na ak wuute, ñii naan ñaar ñii naan ñeent ñii naan juróom-benn rek, day dugg ci madd jaayis yi mooy maddun wa qasrun jam waxoon ca maddul munfasil ba. loolu mooy maddul badal. bala maa jàll ci bëy du mujj danaa leeral foofu ni kon hamza am na ñetti façon madd. hamza ci boppam rek am na maddul muttasil mooy bu hamza ñëwee topp ci arafu madd bi. am na maddul munfasil mooy bu fekkee ni topp ci arafu madd bi ba pare ñu nekk ci benn baat. am na maddul munfasil mooy su fekkee ni hamza dafa ñëw ci baat bii arafu madd bi ñëw ci baat bee. am na benn madd boo xam ne hamza ko waral mooy boo xam ne hamza bi moo jiitu. kon hamza am na ñetti façon madd yu ci am mooy munfasil ak muttasil ak badal. nee na waxoon na maddu waajib, wax na maddu jaayis, mu des ci baydu mujj maddu laazim bi mujjoon a wax fee naan wa hiya al wujub wal jawaaz wal luzum. te ma la doon leeral naan la laazim mooy loo xam ne lu feddi lu ko loo xam ne mënta ñàkk. wa laazimun ini sukunu ndeem sukun ussi la boo xam ne dees koo cosaanal waslan ci booy wéy wa waqfan ak booy taxaw baxda maddin ñëw ginnaaw arafu madd tuwwila def koy guddal. nee na maddu laazim suñ la ko doon laaj nga ni mooy ban, nee na mooy madd boo xam ni arafu madd dafa ñëw sukkoon topp ca. sukkoon ba di sukkoon boo xam ne sukkoon bu cosaanu la, gaaru fa la dëkk, moom cosaan la fa. booy wéy dafay nekk moom sukkoon bi, booy taxaw sukkoon bi dafay nekk. loolu la ñuy tuddee tam ñëw nag ci ginnaaw arafu madd, loolu la ñuy tuddee maddu laazim. misaalum loolu mooy lu mel ne wala daalliin. waaw ñu xool ko lan mooy arafu madd bi ci baat gi mooy alif googu ñëw ci ginnaaw doot gi. lan mooy sukkoon bi, xam nga laam gi ci topp dañ koo sadd, am nag sukkoon àll jooju ngay wax. kon sukkoon gi ñëw na ginnaaw arafu madd te mooy alif gi te sukkoon bi fi la dëkk asli la. te sukkoon gi booy wéy dafay nekk, booy taxaw dafay nekk. waaw ba tey ñoom mën nañ ci wax benn misaal mooy lu mel ne as-saaxa. waaw li mu waxoon fee laay waxaat, alif gi mooy arafu madd bi, sukkoon gi mooy sukkoon gi nekk ci shadda gi, ndax shadda foo ko fekk araf bu ci njëkk sukkoon la. waaw as-saax googu ngay dégg ñëw na ci ginnaaw alif gi, te sukkoon gi asli la ci baat bi la bokk, du gaaru fi, te day ñëw waslan di ñëw waqfan. kon loolu mooy maddu laazim. maddu laazim moomu dana ñëw ci baat, dana ñëw ci xaraf, waaye ginnaaw maddu laazim dafa am ay xaaj yu bëree bëri moo tax buntu bi mu ciy sësale maddu laazim la koy jagleel. moo tax mu mujje maddu laazim ci suuf ngir man cee sësale buntu bi ci topp nag nga xam ne dafay teqantal bu baax a baax lan mooy maddu laazim. fii dafay leeral rek lan mooy madd bi nga xam ne moom la ñuy tudde maddu laazim. mën naa ci joxaat misaal lu mel ne al aana ginnaaw alif gi laam dafa ñëw maas néeg, te sukkoon la, te cosaan la fi, te day ñëw waslan di ñëw waqfan. booy taxaw day ñëw, booy wéy day ñëw. kon laazim la. lu tax ñu tudde ko laazim mooy lu mënta ñàkk, mooy jàngkat yépp dëppoo nañ ci dañ koy xëcc juróom-benn. looloo tax ñu tudde ko laazim. kon su ma doon tënk bay di daal mooy da doon wax attey madd yi. wax na fi madd boo xam ne waajib la te moom muttasil kese moo ko moom. wax na fi madd boo xam ne laazim la te boobu laazim kese moo ko moom, boobu benn bu nekk leeral na ko. wax na fi ñett madd yoo xam ne jaayis lan te mooy munfasil ak badal ak aarid li sukkoon. waxoon naa ci kaw ni am na ñett madd yoo xam ne hamza leen waral, mooy muttasil hamza beeg alif gi dañoo bokk baat, munfasil hamza geeg xarfu madd bi bokkuñu baat, ak badal hamza bi daa jiitu arfu madd bi. am na yeneen ñaari madd yoo xam ne sukkoon na leen waral te mooy laazim bi mu mujj a wax ak aarid li sukkoon bi mu waxoon ci digg bi. bu ñëwaatee incha allahu leeral lan mooy attey maddul laazim wala xaaji maddul laazim, ndax moom tamit dafa doon bunt bu xaw a sew boo xam ne dañ koy jox beneen dars incha allahu taala.